kay ju ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku sa nàkk jeex nga aj say ko aj ji leen populaire ñu seeti ñi xëy nàkkal seen bopp ci coow li lëmbe réew mi jamono ji ñeen fukk ak juróom la ñuy di agressé ak i docteur ci wàllu droit ñoo am lu leen miti ci diggante conseil constitutionnel Macky Sall coow la ak la ca topp populaire nañu ñoom sirisi yooyee dañoo dajaloo boole seeni xalaat dëppale ko ak li yoon santaane bind ko ci aw këyit mu di manifeste ngir tegaat yi fii ci wàllu yoon li leen ñu lug ba tax ñu jóg di wax populaire nañu xalaatub conseil constitutionnel bi mu jox Macky Sall ak na ko Macky Sall jëfandikoo loolee ca la l'observateur ne ko loolee la mu di agressé ci wàllu droit ak i docteur ci wàllu droit jubbanti nañu Macky Sall ak juróomi siise ca conseil constitutionnel nee nañu conseil constitutionnel li mu jox Macky Sall du ab décision maanaam dogal da koo xelal te it nit bu la xelalee du la wax ne la fa la force da nga koy jëfe Macky Sall mënoon na koo jëfe waaye mënoon na koo bañ a jëfe l'observateur nañu président Macky Sall ak référendum yooyu mu bëgg a organiser ci réew mi bu ca génnee dana xam ne bési góor a koy bay ne fu mu jaar moo ki gaayam ne nañu woote wëy bu ñu ca yeggee ñi fara ci ku jëg politique gi jaar fa ne buñ ca yeggee nañu woote non yéen kaay bi nañu ay parti ngi yu ci mel ne parti réew mi parti démocratique Sénégal ak grand parti ne ñoom ñoo ngi ci seenu campagne ngir bu ñu yeggee ci référendum yi nooga yóbbul ko wéy ga Walfadjri nañu référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars yooyee Macky Sall wéet na ca ne moom donga taxaw Samba Thioro Nday Kott bëgg a jàmmaarloo ak ñeneen ñi Idrissa Seck nañu ci biir yéenekaay bi moom Macky Sall buntu bi ñu ko ubbiloon ngir mu jaara ci am wayu rafet dana fa ñukk buntu boobee di jaay kanna suba fekk am kambu mu dugg ci di gën di dugal boppam enquête yéenekaay nañu ñi taxaw ci kanamam moom Macky Sall ngir yëf yi bañ a jàll di front anti référendum yëf yi ma ngay gën di yaatu ne ginnaaw société civile bi léegi Abdoulaye Wade wàll si na ci géew bi ak Malick Gakou ak Souleymane Ndéné Ndiaye ak Idrissa Seck li ñu fexe ñoom ñëpp moo di bu ñu yeggee ci référendum yi askan wi ne leen tuufi maanaam ñu woote non Idrissa Seck nañu ci libération woote non joojee mooy jàmm ji ndax woote wëy mooy wóoyte wóoy bu takkarnaase wuyaa yooyu moo cay topp Sud Quotidien nañu référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars yi ñi taxaw fas yéene woote non bu doon ak lang la ñu ne lang gi mi ngi gën di yaatu waa parti réew mi ña nga ca waa AJ/PADS waa grand parti waa parti démocratique Sénégal ñoom ñëpp li ñu bëgg moo di fexe ba askan wi yëpp woote non ci référendum yi waaye ci jamono joojee Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne kii di président Macky Sall li mu fas yéene moo di waxtaan ak ku jëg politique gi ak ñi fare ci société civile bi la Sénégal nañu moom président Macky Sall gaañi ci boppam sax ñoo weesu ak moom ci wax yoote noo ak woote wéy ci référendum yi li ñu bëgg moo di Macky Sall jóge ci bopp réew mi Aboubacry Mbodj ni ñu ci journal bi bu ñu noppee ci référendum yooyee noo gi yóbbul ko wéy ji Macky Sall kuy mbokkam na ko ne na démissionné La Tribune nañu ndax noo ji dana ko yóbbul wéy ji ne li am tembe moo di ñii dañuy jaar fii di conseil ngiri noo ña ca des jaar fëre ngir ak wéy foo ko dégg rek xamal ne borom nangu na ki ñëpp nangu ne ndaanaan la mu di waykat bi Pape Diouf njiital génération consciente l'observateur xëy na ci moom clipam bii toj jamono mu di clip maalaw ñu bëri gis ne clip ba dafa am yëfi saay-saay maanaam clip ba daa caga Pape Diouf nee na gisul loolee gisu ci la garaaw te maalaw bu ñu ko censuré dina bari kon ay clip yu ñuy censuré ci réew mi li ko booleeg lawbey Sénégal yi moom Pape Diouf xëy na ko leeralal waa l'observateur Wally Seck mi bëgg a tëggub soirée ca Bercy Pape Diouf ne li ma ci xalaat moo di ñaanal ko ba mu réussir ko tëgg fa soirée bu toj ndax bu boobaa sama fierté lay doon ñu des ba léegi ci fierté nationale bi mu di l'observateur Joal benn waay bu ñu naan Baye Zal moo fa dëkkee fitnaal jabaram waa ji nag tuxkatu yàmba la yéenekaay bi nañu bës jabar ji dafa sonn ci ni ñu koy fitnaale tax mu bëgg a venger wu la mu def moo di dem ba gendarmerie boole jëkkër ja Baye Zal ne leen tuxkatu yàmba la